agsi na. waaw day mën naa bañ a gudd. waaw kàddu yi ñu barkeloo ci sëñ bi rek. te digg moom waaw bas bi doon sëñ si asfaal la. sëñ asfaal nag mën naa wax ne sama mag ndax ñaar la suñu sëñ bi daa boole fu ñu jëmee ñun ñaar la noo ko daa ànd ba kàllaf rek am ndigal sam na ci samp kër moo teqale ci loolu sëñ Cheikh nag moom yaakaar naa ne gannaaw yàlla kenn mënu ko gën a xam dañ ñu boole ci jëf fi ñu ci gën a lu bari ci sunu yaay ak sunu njàng ñun daa boole bokk ndigal ñu boole nu loolu nag moom moo tax xam naa ci moom loo xam ne yaakaar naa ne yàlla rek ko xam loolu nag itam nag baax rek laa xam ci moom baax rek laa xam ci moom waaw rek laa xam ci moom waxtu wu ne may bu ko dégg muy di ko tudd sax da nga ko dégg da nga ko yegg man sëñ Cheikh Fall nituk neen la waaw nituk neen la waaw niñ ko mën lañ ci mën a xam koo xam ne moom nitu jàmm la ab jàmbur la waaw noonu yàlla koy binde yàlla koy binde lu baax rek moo si moom xam si moom la ci dolli ko Cheikh Amadou Bachir sëñ Cheikh yàlla cëreel da ko cëreel ci Cheikh Amadou Bachir da ko cëreel ba noppi ndax bu Massa wax da nga xamu ko waaye da nga def sëñ Bachir loolu xaasam la yàlla ko bind sëñ Bachir itam da ko bëggoon lool xam naa loolu nag dafay dellu ci pësteefu sëriñ Basiru ndax pësteefu sëriñ bi moo àgg ci bëggum bëgg Seex Ibra Faal tax na xëy na ginnaaw yàlla dogal na loolu ci dogal na Seex Faal ci moom Seex Faal ci moom dafa nekkoon mbégte mu rëy ci moom ak yaakaar ju rëy waaw te ba xam ne man mi mu taqooloon man moom la ma ci xam kenn xamu ko ci ndax dama mujj sax mujjee jàpp ne sëñ bi kat moom sëñ Cheikh mi dong la bëgg man xam naa ne soxla ci man ndax gum ko bëgg ngir sëriñ bi waaw ndax ngir Cheikh daal mooy ngir sëriñ bi waaw ak yaakaar ju am ci moom moo taxoon mu am ci yitte amoon ci moom yitte lool loo xam ne man la ma ci xam kenn xamu ko ci ndax nu ñaar noonu la ànd noonu la boole ci biir loolu itam gis nga ku ne gis na sëñ Cheikh Fall ni mu doxee dundam gépp kenn dégg ko ci dara loolu jéem a nekk ci la war a nekk waaw ku bëggoon diine la itam nag waaw diine moom waxuma sax yàlla da ko bind ku bëgg diine loolu man xam naa ko ci moom ba noppi nag itam daanaka ni ko yàlla bindee fa tabaarakallaahu yàlla ko dimbali boppam ndax sëñ Cheikh doo mën boo ko seetee ba seet ko doo xam sax lu mu bëgg waaw xanaa ni doomu aadama mënut a ñàkk rek du ni doomu aadama rek waaye doo xam sax lu mu bëgg loolu bindu yàlla boo xam ne nga ne lu rëy la waaw loolu moom maa ko dund ci moom maa ko xam waaw loolu maa ko xam la ci dolli ko itam ni nga xam ne xam gi moo ko xam ànd boole bi nu yàlla boole mu ànd ba nekk mu kàllaf ñu doon a dugg jublu ci mbirum adduna ma ñu li war di wax samp kër moo nu teqale bi nu agsee foofu nag nu dox yàlla xam naa di taxoon sëñ bi suñu boole mu feeñ sama digganteeg moom waaw ma bëgg ko lool ñeewante ko lool moom it mu bëgg ma lool doyloo ma lool loolu mooy suñu mujjug dund
ñun teqali ko la ca dolli ku lépp ba ni mu jiitoo loolu mooy suñu mujj dund maag moom kon jikkoy sëñ Cheikh Astou Fall ak taxawaayam man mii maa ko xam nii ma ko leen ko waxee rek amul gudd gàtt nii rek la demee waaw waaw la demee waaw baax rek laa xam ci moom waaw tey am na ko yàlla bind xaas juree nga ca waaw loolu rek la loolu rek la demee waaw suñu ñaari leen dañ noo boole ñuy gone yu ndaw dund ba agsi fan agsi li ci des it alhamdulilah rabbil alamin daa mel ne la taxoon ñu doon boole ban bokk fu ñu ñoo bokk jaar dafa mel ne loolu nag dañ na koo soppil lépp mu di coxee sama diggante ak moom waaw waaw ci sama wàllu bopp ak ci wàllu boppam noonu lañ dundee ba ni ma ko na may gis ñaan njaboot gi rek ñaan njaboot gi rek ñaan njaboot sëñ Cheikh Astou Fall buñ demee ba dox ba dëgg ñoo ma gën a ñor sama njabootu bopp waaw ndax loolu moo wax sama diggante ak sëñ Cheikh loolu moo ci am ndax dama gannaaw njureel gi ma ngi leen jur waaw sama wëllëg sama sëñ Cheikh day feeñ ci sama diggante ak ñoom waaw loolu mooy def yàlla rek la yàlla def la billahi mina shaytaani rajiim wa inni u'iizuhaa bika wa zurriyyatahaa mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun bismillahi rahmaani rahiim allahumma bihaqqi wajhillaahi al-kariim salli wa sallim wa baarik alaa sayyidinaa wa mawlaanaa muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ya man. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké di xalif général kullu murid yàlla fi yàgg lool ci ànd ak wér Serigne Bassirou Mbacké Gossas ak mboolem waa fédération départementale daayira yi ak daara Maam Jaara yi bu Gossas ci njiital soxna Dañu Njaay ñoo leen di woo ci les 72 heures de Gossas muy ñetti fan yu ñuy amal di ay journée culturelle soxna Maam Jaara Bousso ñu koy amal ca Gossas juróom-ñaari fan juróom-ñetti fan ba juróom-ñeenti fan ci weeru mars atum 2019 ki ñu ko jagleel ren mooy Serigne Cheikh Astou Fall moom Serigne Bassirou mu Serigne Touba Khadim Rassoul di sët direct ci Serigne Touba ak Maam Cheikh Rayma Fall ñu koy dàkkantale waajuram wa di soxna Astou Fall Mbar moom Maam Cheikh Rayma Fall tamit journée nag di xeex si buru moo gën faju ñu koy yëgal soxna Jóob Mbàkke moom Serigne Moutada ak daayira Nafsi wa Diini di daayira sëti Serigne Bassirou ak waa Fulkul Mason programme ba nag nii lañ koy tëralee alxamis juróom-ñaari fan ci weeru mars daañu fa jàng alxuraan le ko Serigne Cheikh Astou Fall ak jigéenam soxna Xadi Astou Fall ak soxna Bintu Diop soxna Maam Say Diop ak soxna Adama Touré ak njabootuk boppam gi jiitu ak sunu way dawlu yëpp dinañu fa amal ay consultation gratuite ay exposition ak ay projection de film cérémonie officielle conférence ci dund ak jaar-jaari Serigne Cheikh Astou Fall ak sa Samb moo fay jàng ajjuma di juróom-ñetti fan ci weeru mars ñu amal désinsectisation école yi ak mboolem lieu de culte yi samedi juróom-ñeenti fan ci weeru mars ñu amal distribution de moustiquaires imprégnés maanaam séddale ay moustiquaires dippee ko benn lal benn moustiquaire ñi ci woo ñëpp bàyyiwuñ kenn wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu